gis nga problème biñu toll damay gëna tit barkati dembu dama gis juma buñu inauguré dama rouss lu rouss lu la ci sénégal bisub aljuma dafa melni gaay dañuy foyé diiné xawma ñoko tay xawma tayu su dé dañ ko def ngir sabotage saboter nañ lu kenn dul saboter su dé dañ ko def ngir bëgg aduna xép al-akhira bisañ di ñew négu yalla ngeen tabax ko né dañ koy ubbi diko inauguré ay sabar di teug ay nit di fecc ah suñu sëriñ ci waron nañu wax dé